al ibaadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan yoo xam ne mbokk yi yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne day faral di def yenn xeeti mooy yi te mu mel ne nee na da koy bëgg a bàyyi te du ko mën a bàyyi, muy laaj wan yoon mooy yi nga xam ne xëy na ku ko tegtal bu ci jaaree mën a bàyyi mooy yooyu. waaw mooy de mbirum bakkan la ak seytaane. bu fekkee ne xaala bi mu nekk di ko def lay njëkk xool. Bu fekkee day doon koo xam ne saa yu beru la koy def na mooy tudd beru. bu fekkee dafa am ay àndandoo ñoo xam ne ñoom lay faral ànd di ko def na leen bàyyi, sellal yéeneem doogu ci bàyyi ko. am na ci loo xam ne ak doogu lay doon moom xam ne yàllaa ko tere, muy teewlu mbugalum yàlla mi nga xam ne fa mu nekk di fa def ñaaw teefu yàlla mën na ko fekk mbugal ko alak ko, muy teewlu yu mel noonu. ak nag fu mu toll saxal di tudd yàlla, fexe ba taxoo di laab, ndax yooyu jëfi seytaane la te seytaane dafa ragal tudd yàlla, dafa ragal laab. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne dafay liggéey ci benn supermarché. nee na nag supermarché ñu fay jaay bokk na ci sàngara. muy laaj ba xam loolu lislaam rafetlu wala déet. lislaam du masa rafetlu liggéey ci sàngara, moo xam di ko nal la, moo xam di ko jaay la, moo xam di ko jottali ñu koy jëfandikoo la. ñu ñëpp yàlla rëbb na leen. kon sàngara moom ab julit du jëflante moom ci benn xeet jëflante, du ko jëfandikoo, du dimbali nit ku koy jëfandikoo. yëpp dafa xaram ci ab julit. wallahu taala a'lam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ay yére yu taq sobe, nee na bu koy fóot daa am yeneen yére yoo xam ne taqut sobe. muy laaj ba xam bu jiitalee yére yi taq sobe ndax loolu dana jeexital ci yére ci des wala déet. waaw kuy fóot yére yu taq sobe de li gën mooy na ko ber fóot leen bañ set laab mu tuur póotit ma, ndax póotit mi ngay fóote sobe feeg mi ngi saf sobe mbaa mu xeeñ ko mbaa mu yor melaw sobe, xamal ne mbub ma ne ci biir laabagut. kon bu ci dugalee mbub mu laaboon sax day soppali ko taq sobe léegi. kon li gën rek mooy mu ber ko fóot ko ba mu set, mbaa boog mu ber ko fóot ko saabu. bu ko fóoteeg saabu ba nga xam ne nii jëmmi sobe si dañ na, mu def àtte bi, su boobaa nag ndox moom ku njëkk a dugal rek mu laab. waaye li gën daal mooy yére yi taq sobe bu mu leen jaxase yi taqut sobe, te it póotit ma it da koy soppi. kon ber leen fóot leen ak saabu ba jëmmi sobe si dañ, mu def àtte bi, mu fóot kook ndox mu laab, ndox mu kese mu daal di laab. wallahu taala. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bëgg a jaale koo xam ne mbokkam daa faatu, ndax bu mën naa dem jaale ji ko wala day nekk bañ rob ba noppi, ndax mën na koo jaale njëkk mi dañ ci néew bi, wala faaw day nekk bañ rob ba noppi. waaw li tudd jaale da ci sharia moom saa boo yëgee ne musiba wàcc na ci bopp su mbokkum jullit rek mën ngaa dem def ko. kon bu faatulee mën ngaa dem defal ko, ndax jaale ci sharia mooy dem defal ko, muñ loo ko nattu bi max mu xaw a def ci moom. waaye dafa mel ne nag li ñuy def fii moom dem di jaxale di joxe ay xaalis ak naan faaw dañuy nekk ba denc ko ba noppi door ko joxe, loolu aadara du sharia. ndax ci sharia moom dem sax di joxe xaalis lu dul ne dañ koy jublu dimbule ko. ndax sax na ne yonent alayhi salaam daan na wax bu nit faatulee mu wax ñeneen nag ñoom ñu togg it ko, ndax dina am na lu leen gàllankoor ba mënuñoo togg, duñ tala togg. amaa nag di joxe ay xaalis niñ koy defee nii moom ci suñuy aad la bokk, waaye bokku tëg li lislaam santaane. de jaale lislaam santaane moom man si na ko def njëkk ñuy rob, man si na ko def ginnaaw bu ñu doy bu nopp. wallahu. mbokk mi laaj nee na kuy jëfandikoo al wirdul maxuud, waaye nee na day liggéey ba fukki rakkaa yi ñu war a julli ci guddi gi moom du ko mën a julli. muy ndax dana mën a julli ñaar rakkaa rek bàyyi ko wala da koy fay. ab julli nag bu xasee jël wérdu moom na xam ne engagement bu mu jël digg borom la, da ko war a jéem sàmm. xëy na fukki rakkaa yi ndax du saar su mu doon saar yu gudd, jël njàng ñetti xalaas la mu doy na. am na loo xam ne kon war naa mën a am ci guddi gi barab bu mu ko dugal. xëy na buñ ko doon da ciy jàng lu bari ci alxuraan muy jël waxtu, waaye ginnaaw moom
lu mu mën ci alxuraan mën na ko caa jàng kon na fexe ba saxal li mu rakkaay yooyu nag na fexe ba saxal li mu rakkaay bu fekkee dafa ko ci guddi gi it bëccëg bi ginnaaw bu naafile dagane ba tisbaar mën na ko fay waaye na xam daal lu mu warlu la war ko wéy di ko def nag bu xatee mën naa wàññi saar ya muy jàng wala limub aay ya muy jàng te gàttal ko waaye fexe bu matal limub rakkaay wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa dégg boroom xam-xam bu wax ne julli du yor ay loxo benn dalil rotu ci nekkul ci Muwatta Imam Malik nekkul feneen muy laaj ak leeral ci loolu waaw julli du yor ay loxo de mooy al mashhur ci mazhabu al imami Malik am nañ ci it ay delluwaay bokk na ci amalu ahlil madina te loolu ci delluwaayu masab may la doonte ab xadis bu wér bu rotee ci mbir mu dikk fekk waa madina di jëf lu wuuteeg loola day jàpp ne jëf jooju day wane ne kon yonent bi alayhi salaam bu digle woon lay mujj na ko bàyyi di def leneen du bokkut ak loola ndax ñoom ñoo mujj dëkk yonent bi alayhi salaam kon lañ nekkoon mooy la mujj nekk lañ maase di ko def bi ci des it ñaari xadis yu wér rot na yoo xam ne danañ ci dégg loolu benn bi mooy xadis yi ki ñëwoon ci jàkka yonent bi alayhi salaam julli ba noppi dem nuyu yonent bi alayhi salaam mu ne ko demal nga julli woo daf ko ay yoon bu diggal ko nañu jullee tàmbalee ca tàmbali ba waaye amul fenn fu mu fa tudd ngëpp ay loxo ñaareel ba ki doon melal julli yonent ay salaam wax bu kabaree day dal ba ci yax bu ne saxaat ci bérébam doomu aadama ni ko yàlla bindi kon ay loxoom yooru mooy cosaan ci moom loolu it dañ ci lu leer la ci mazhab bi ne day junju ne kon julli li ciy cosaan mooy yor ay loxo kon ñaari xadis root na ci yoo xam ne yëpp xadis yu wér la ahadis yi rot ci xabdu nag borom xam-xam xadis yi dañuy wax ne xadis bu ci mucc ci ay wax amu ci baa boog amee benn xadis la te dañuy wax ne kon jëfi waa Madina ji day wane ne lu ñu na saxal la loolu mooy li ci mazhabu Maalik jàll bi ci des it am na ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoo xam ne xamoon nañ leen ñuy xabdu ñuy julli di yor seeni loxo naka noonu ci taabi'oon yi ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ ci saxaaba yi ku mel ne Abdullah ibn Zubayr wax nañu daf daan yor ay loxo ku mel ne ci taabi'oon yi Xasanul Basri ak al imam Saïd ibn Musayyib dañ leen julli di yor seen loxo kon am na cosaan am na it ci salafu saalih ñu ko doon def mbokk mi laaj nee na ilimaan ji nga xam ne mooy ilimaani jàkka ji su ñëwee ci jàkka ji am ngànt ndax ki naayibam bu njëkk moo war a dem jiite wala sañ naa tànn ko ko neex mu jiitaloo ko loolu nag ak juboo la ci jàkka ji rek nag waa jàkka ji lañ juboo buñ nee daal ilimaan bu amee ngànt na diw dem bu amee ngànt diw dem loolu baax na bu fekkee dañ ne diw yaa ilimaan su amee ngànt tànnal ko lu neex baax na luñ ci wax rek li am solo mooy kii jiite na mën a jiite wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na fii réew mi nekk dafa bari ay nit yu ñuy rey te attiwuñ ci lislaam ci ku rey ñu rey ko mu ne bu nit reyoon nit ay nit dajaloo rey ko lu ci atteem ci lislaam ak kan ma war a joxe ndigal ci ñu attewu ci lislaam nit ñi duñ fajal seen bopp loolu fawda la diine du dox ci loolu ndax loolu la muy yàq mën na ëpp lañ ci jubloo defar kon ñi yor doole réew mi nguuru réew ñi mu ci seen loxo ñun ñoo war a atte nit ñi ci lislaam nit ñi nga xam ne it ñooy tànn njiit ñoo war bu ñuy tànn it tànn koo xam ne buñ ko tànnee mu atte leen ci lislaam jaadu woon na tey bu ñuy tànn njiit jullit ñoom wax seeni sart ci ne ngir ñu tànn la faw nga mel nii faw ngay def lii waaye ay nit moom duñu fajal seen bopp wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku amee woon bor ci ramadan bu ramadan jàllee bu koy fay nee na ndax bu ci dogee te tey ko day waral nu kafaara wala déet kafaara moom ci biir ramadan lañ koy def ku xotti war may ramadan moo koy def waaye bu ramadan xasee jàll kuy fay ramadan it boo ci dogee koor ga yàqu am nga bàkkaar ci dog gi nga ko dog te tey ko waaye nag kafaara waru ci moom fay beneen bis rek moo lay war wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku waxoon nit ne ko sama téléphone bi su ma amee beneen téléphone dinaa la ko may
waaye nee na ginnaaw ba mu am beneen téléphone mayu ko xëy na daal mënta am na xolam mayu ko mu yëkkati ko jox ko ndax loolu bor la ci loosam wala déet loolu lu bor la ndax ku dige la waaye nag la mu wax na lu dëgg te ab jullit du wax lu dëgg ginnaaw moo ko waxoon ne ko bu ma amee beneen dinaa la ko may am beneen mayu ko wax na lu dëgg bokk na ci mandargay naafiq koo xam ne day bu diggee lam la dig du ko def lu mat a moytu la waaye nag doonu bor boo xam ne daf ko war a fay moom moo ko digoon ne ko su nangamee ma nangam la nangam jooju am te defut la mu wax loola wax na lu dëgg diggee na ba noppi wuuteeg dig ba loolu ci melokaani mandargay naafiq la bokk ak julli da koy moytu wallahu taala a'lam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo ñaan dara ba muy jox ka ko ñaan nag nee na mu yéene ci sarax ndax dana am yorum sarax waaw bu fekkee ne ki mu koy jox day sañ naa lekk sarax wax ko aajowoo la li nga jox nit tem aajowoo ko nga jox ko ngir yàlla yéene ci tiyaaba loolu sarax la bu war na ci am yoolu sarax ndax li wuutale sarax ak may mooy may ki ngay may mën naa bañ a aajowoo ndax mayoo ko ngir da ko aajowoo da nga koy may ngir suuxat ak mbëggeel wala dëgëral ko waaye ki ngay sarax nag da nga koy jox ngir ne daa aajowoo nga di ko jox ngir yàlla wallahu taala mbokk mi laaj nee na koo xam ne day liggéey ci machine boo xam ne day wal am ñax waaye nee na ñax mi day gudd ay maladie na ci biir lu mel ne ay lëg léeg-léeg machine bi leen reyaale nee di ci rey lu bari te moom du ko yëg sax muy laaj ba xam ndax loolu am na ci ay àq wala déet waaw yu mel noonu day lëggan mooy moytu kem kàttanam bu dee rabi àll yooyu ñaari machine yi am na nu muy réeree rab yi dañ daw ba ne fexe daal ba nga xam ne nii danañ ko yëg mi ngi liggéey ñu mën a daw loolu mooy li gën ndax yu mel noonu rey leen ci lu dul aajo ci lu illa dëgganut ndax boroom bakkande sañ la leen ren nag li jëfandikoo waaye rey leen ci rey joo xam ne aajo taxut loolu kenn waru ko jublu bu fekkee nag teyu ko yàlla du ko ci topp dara moom waaye moytu nag mën naa nekk ndax yu mel noonu ñaare bu dee machine bu riir moom saa buñ ko déggee dañuy daw kon fexe bañ daw moom mën a dafa liggéeyam te du leen lor loolu mooy li gën wallahu taala mbokk mi laaj nee na koo xam ne di def weeru dee mu am lim bu mu jël ci alal dem denc banque ba muy laaj ba xam lim boobu asaka war na ci wala déet waaw la mu fay denc bu fekkee moom moo ko moom day bu ci dencee ci dajale ba mat nisaab xam na fi ne nii dana dégg ay 3 millions bu xasee mat nisaab mu dencaat ko at asaka dana ci war waaye fii ak matagul nisaab asaka waru ci su matee nisaab te matul at it asaka waru ci lu dul ne day doon kuy commerce di denc lenn li di liggéey ci lenn li kooku moom bu waxtu asakaam jotee lam denc ci banque ba ak li mu yor ci loxoom lépp lay boole génneel ko asaka wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kuy julli di jàng ci saar yi ñuy wax mu fassal saar yu gudd yi ndax day jàng saar yëpp wala waaw loolu lañ sopp de ci jullik suba ak jullik tisbaar yow bëgg mu jàng ci tiwaalul mufassal tàmbulee suuratul xaaf wala xujuraat ba ci abasa war naa jaati jeex ci saar yi lañ bëgg kuy julli suba ak kuy julli tisbaar nga jàng ko bu fekkee ne doo kuy jiite mbooloo moo xam ne ñu ne doole nga ci ñoo xam ne it am na ñuy aajo wala yooyu nga ci su booba moom bañ a guddal lool mooy la gën bu dee ñoo xam ne xam nga ne ñëpp mën nañoo ànd ci li nga def wala mu yow dong sopp nañ nga jàng saar yu gudd yooyu waaye nga jël saar yi ba mu jeex na lañ sopp wallahu taala alam mbokk mi lañ nee nag xasida yi ñu ko bind di ko bindee ni ñuy jànge alxuraan ci yi nga xam dañ ko idgaam ak yu mel noonu muy laaj ba xam ku koy jàng noo ko war a jànge ñaar yëpp baax na mën nga koo jàng ni ñuy jànge alxuraan ndax loolu cosaan la lu ñu xam ci làkku arab di idgaam yenn xaraf yi ci yenn yi waaye mën na ko jàng it niñ baaxoo jànge làkku arab ni rek ñaar yëpp baax wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kuy jàng alxuraan ci waatu warsh ni ko gone yi jànge nii léegi nee na te mu wutee ni ko mag ñi doon jàng ndax dañ koy jàpp ab yàq waaw riwaayatu warsh dafa am ay ragalam régal yooyu moom ku ko wàcc rek day jàpp da ngaa yàq ndax jàngin wi nga jàng bokkut ak yoon wi ngay jàng ki ngay jàng am njàngam yoon wi ñu teg ngir moom riwaaya bi ñuy askan ci warsh mu jële ko ci imam Naafi daa am nuñ ko baaxoo jàngi
jàngin woowu nag muy mag muy gone ku jàng nu wuuteeg noonu ab yàq la bu dee koo xam ne yàq gi loolu la man dafa na góorgóorlu kem kàttanam dañ ñëw sant ñu ragal yàlla suñ kem kàttan xëy na mag ñi boobu loolu lañ man bi ndaw ñi dikkee xam-xam ubbi ko ñu xam lu gën a wér loolu la ñu war a jàng. mbokk mi laaj nee na nisaa bi asakay xaalis fu mu toll nii nisaa bi asakay xaalis jamono yi ñu toll moom dana mat 3 millions mbaa dana ko jege 3 millions wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo rawee ab rakka ci julli ndax bu ilimaan di sujootu ba'da salaam bu ilimaanam sëlmalee rek moom lay jóg àggale julleem wala day nekk ba ilimaan sujoot ñaari sujoot yi ba sëlmal mu door a jóg waaw fu ilimaan sëlmalee ba noppee ci julli gi rek mën naa jóg moom àggale julleem bu noppee fay ñaari sujoot yi ba'da salaam yi wallahu taala